asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe noo leen nuyu baax leen siyaar di ñëw ak yéen rek ci waxtaan boo xam ne xam naa du gudd, dañ koy tënk rek di ko séq ak ki nga xam ne mooy Moustapha Fall. Waxtaan bi nag ñu ngi ko bëgg a tënk ci benn question lañ ko bëgg a tënk. Question mi ngi jëm ci wàllum histoire ki nga xam ne mooy Souleymane ibnu Daoud, nekkoon ab yonent bi yàlla. léegi si Moustapha ñu bàyyi ko mu nuyoo ba noppi ñu door a ñëw ci li nga xam ne mooy question bi. bismillah, kon si Moustapha mën ngaa nuyoo ba noppi. aoudu billahi min ashaytaani rajim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki jullit mbokki taalibe na leen leen siyaar di nuyu ñëpp, di nuyu Sëriñ Muhammad bi nga xam ne moo lañ seqal jotaay bi. waaw, tey laaj bi nag mi ngi jëm ci histoire comme ni ñu ko waxee léegi, histoire Souleymane. li ñu doon laaj rek mooy dañuy dégg ñu naan diggante Souleymane ak picc ma dañoo bëggoon nga yëtuñ ci ay leeral tuuti diggante Souleymane ak picc ma nga defal ñu ci tuuti ci ay leeral. waaw Sëriñ Muhammad, diggante Souleymane ak picc ma buñ ko waxee de dafa am picc mu tudd Hudhud. Souleymane nag ab buur la woon, nguur gi mi ngi ko doon woon ci baayam Daawud, ñu ngi ñëpp di ay yonente. Souleymane nag jamono bi nga xamee ne moo toog ci nguur gi amoon doole lool ba yilifoon àdduna bépp, te loolu mi ngi mën a am ñeenti yoon. buur bi yilif àdduna bépp muy moom Souleymane ak Sulxarnayni ak Namruus ak Baxtansar. moom nag bu daan toog ci siisu nguur gi, picc yi dañ ko daan tiim firi seeni laaf di ko làq jant bi moom Souleymane. benn bis nag jant bi di ñëw am fu muy jaar di ñëw, fekk boobu dafa am picc mu manqué mu ñëwut, picc muy wax Hudhud. léegi Souleymane daan ne ana Hudhud, gis ma ko. loolu Alxuraan nettali ne laa aral Hudhuda am kaana minal ghaa'ibiin. daa laaj ne gis ma Hudhud, daal nañ ma ko indil, te bu ñëwee dinaa ko mbugal mu metti, wala ma jox aw lay bu wér. la u'adhibannahu 'adhaban shadiidan aw la asbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin. léegi bi mu ne nañ ma ko wëral nag indil ma ko, daal di yónni picc yi pour ñu dem wëri ko indi ko. ci noonu xoob, picc mi nga xam ne moom mooy xoob, moom moo naaw ba fu mu mën a yem, nga xam ne moom daan sori lool, daal koy gis, daal di xool ndeyjoor ak càmmoñ, xool penku ak soowu yëpp. bi mu ko gisee daal di naaw wuti ko, riir rek naaw wuti ko, daal ne ko wuyul buur bi ba nga xam ne nag nee na boo ñëwee dana la mbugal metti wala nga jox ko lay bu wér. daal di ànd ak moom yóbbu ko ci Souleymane. bi ñuy dem ñu dajal seen morom picc yi naan ko yow foo ne woon ba nga xam ne buur bi neen dana la mbugal metti wala nga jox ko lay wér, naan ko foo ne woon. bi mu agsee daal di toroxlu ci kanam Souleymane, wàcc fiiri ay laafam toroxlu ci kanam Souleymane ne ko fan nga ne woon, danaa la mbugal mu tarde wala nga jox ma lay wér. ci noonu Hudhud laataa mu koy tontu da koy njëkk a waar Souleymane ba nag door ko tontu, ndax dana ko ñii nga ma ëppee doole nii, ëllëg sa borom dana la ëppee noonu doole. ma toxal ci sa kanam nii, boo ëllëgee sa borom dana la ëppee noonu doole. ci noonu Souleymane jéggal ko ci lim ko waxoon ne ko naa la mbugal mu tar, waaye daanaka jéggal naa la, waaye léegi foo ne woon rek naa bëgg a xam fan nga nekkoon. Hudhud leeral ko fu mu ne woon, daal koy wax indil ko ab xew-xew. boobu Hudhud da koo indil ab xew-xew, ndax Hudhud booba dafa gis ab dëkk boo xam ne daan jaamu jant bi, te seen buur jigéen la. dëkk ba daan jaamu jant bi, te waa dëkk boobu ka leen jiite di buur ba jigéen la, ku tudd Balxiis. nga xam ne Hudhud booba foofu la ne woon. loolu mooy diggante Souleymane ak picc ma. boobu Souleymane da ko yónni ab leetar moom picc mi. bi nga ko waxee loolu da ko yónni ab leetar ne ko yóbbul ma ko ci buur ba, moom Balxiis moom nga xam ne mooy jigéen gi jiite dëkk booba. digganteem ak Souleymane nag xam naa buñ ko toppee day gën a guddal waxtaan wi, waaye digganteem ak picc mi daal loolu la woon. nga xam ne fi mu yóbboo leetar bi ngi nekkoon allaa ta'alu alayya wa'tuuni muslimiin. xam ne leetar bu gàtt la ngir mu yóbbu ko ca buur ba Balxiis. Souleymane doon ko woo ngir mu ñëw tuub nekk ab jullit. leetar bi moom loolu la ci Souleymane jublu woon, da ko doon woo ngir mu ñëw tuub nekk ab jullit. yaakaar naa
histoire bi daal jërum muy gudd day guddal temps bi rek buñ ko toppee ba nar a indi diggante ak Balxiis day guddal temps bi kon tey mën nañ ko yemale foofu rek ci diggante moom ak picc mi muy Hudhud. asalaamaaleykum wa rahmatullah.